aar buñ ko daan defee parce que classe dafa am ay mais grand foofu noonu xam nga am na benn son bu waa Daara ji defoon tuddee ko microphone Soldieu. waaw loolu gars yi dañ ko ñoom waa Daara ji ba léegi waxuñu si nee nañ loolu du classe te ñeneen dañ see tontu woon waa Rapadio. non classe la woon. classe la woon. classe la woon waaw léegi foofu. xam nga diggante avant boobu sax diggante PBS ak Daara ji gars yi dañ doon wax ne dañ doon classante. mais dañ ko doon masqué ci seeni biir morceau léegi bi Rapadio ñëwee. dafa ñëw indi classe. tiré ci kaw mouvement hip hop bi yëpp mais ñoom seen classe bi ci benn norme lañ ko tegoon mooy. dañ ne rap soul ak ragamuffin. bu rap. képp ku deful hardcore. munoo rap moo taxoon ñu di leen doon leen clash. ci seen album bi njëkk a génne mooy ku wéet xam sa bopp. léegi bi ñu defee loolu après Daara ji dafa ñëw répliquer. ak microphone soldat. daal leen di tontu ne leen paraît qu'il y a un nouveau son qui nous pourrit les oreilles. D'accord. Maintenant le nouveau son mooy le nouveau son hardcore. te pourtant boo xoolee Daara ji. bi muy tontu. dafay clash mais ci clash boo xam ne bu objectif bu tegu. parce que dañuy défendre ñoom rap soul ragamuffin bi ñuy def. ba pare di leen wax ne leen beneen tendance bu bees bu ñëw bu ne. muut a ñëw di ñu pourrir les oreilles. nee na ñu koy def ils font du hip hop le bouc émissaire pour le contenu RAP. léegi bi ñu defee loolu pourtant. dem nañ ba beneen jamono après Rapadio dafa ñëwaat di consolider clash bi ci lan. ci albumu Soldaaru Mbedd. parce que ñoom dañu jàpp ne ñoom. képp koo xam ne yaa ngi woy on ne chante pas quand Rome brûle. nee nañ bu fekkee ne dëkk dafa nekk si ay jafe-jafe. am ay problème nekk fa di woy ak neexal nit ñi. loolu nee na c'est pas objectif moo tax ñu ñëw ne ñun ay soldaaru mbedd lañ. muy waa Rapadio. waa Rapadio encore. classaat groupe yëpp confirmé waat. mais biñ paree. jant bi tontu na. jant bi tontu na. Black Mbooloo tontu na. Daara ji tontuwaat na. PBS tontu na. Pure France tontu na. parce que Coxis am na si benn morceau si album affaire bu graaw mu ngi leen di wax naan bu géej gi jaxasoo. bu xeet gën a jaxasoo waaye bu nee tekk yaa ma gën a xam li ngay liggéey. naan ceegeel yow boo ceegeel ci album affaire bu graaw mu nekk loo xam ne. ci code lañ ko doon teg kenn du mer te duñu offensé ñi leen di déglu. d'accord. yow mën nga nekk melomaan sax di déglu classe bi te doo comprendre ne gars yi dañuy clashante parce que c'est tellement beau. ba pare c'est tellement arrangé organisé ba. dañ naan lii clash la léegi nag li ñu war a comprendre mooy. clash dafa am objectif bu ko tax a jóg. mooy dafay am looy naqarlu ci morceau jàmbur wala ci comportement jàmbur wala ci hip hop bi de manière générale nga ñëw def benn morceau. dénoncé. d'accord mais grand waaw dagguma la mais ci classe ba tey dañuy ñëw ci jamono Fata ak Daddy Bibson. parce que Fata bu CVV moom boo xoolee dafa nekkoon ku nga xamante ni dafa nekkoon ku engagé xam nga ñu bëri dañuy jaawale naan Fata moo révolutionnaire ñëw comme par exemple ñëw def ay rab mbalax fekk ni moom. amoon na ñu ko jiitu woon jamono jooju su mu juumul ndax moom après quelque temps dañu gis ni moom dafa ñëw changé maanaam ñëw commencé dugg si yeneen univers mook Gibson ñu commencé woon di classe quoi donc tamit loolu naka la demee la woon doo ñu si indiwaat une petit rappel rek. waaw léegi xam nga Fata moom ci CBV la nekkoon. léegi bu mu nekkee ci CBV ñu waajal seen album ba seen album génn. après dañu jékki-jékki ñu gis ne. Xumaan ak Gibson Talla Diagne woon na leen. ñuy def benn album tuddee ko Frère Ennemi. te ma rappelé gars yi ne Frère Ennemi album boobu tamit album Pure France la. maanaam c'est deux éléments de Pure France qui ont décidé de faire un album encore. léegi nag Fata moom pour moom. gars yi dañu nekk ci beneen logique boo xam ne nii maanaam kukkali nit ñi ci lañ nekk. moo tax mu ñëw def son. clash te il est dans ses droits parce que li ma waxoon mooy norme clash mooy bu fekkee ne am na lu la naqari loo bëgg a dénoncer. defal morceau nga dal ci kaw ñi ngay waxal say cible. mais bi mu ko defee dafa déclenché benn clash boo xamante ne nii moom ak Gibson. def nañ ko fi ay séquence back to back mais. back to back bi nekkul yoo xam ne ci tey ci guddi suba ci fajar et cetera mais dafa nekk loo xam ne nii. ça a duré avec le temps. dañ doon jël seen temps daal. waaw léegi ba seeni public sax mujjoon. ñaari public la ñu xaaj public bu Fata ak public bu Gibson. ba ñu mujjoon mu amoon ay quelques tendances. te dem nañ ba clash boobu gis nañ ne. Fata dem na ba recruter sax ay booyam
yoo xamante ne ni à travers Envie FM la leen amee woon ñoo xam ne tamit dañ ko si doon xaw a soutenir Dixon jege na fi ay camembert bu Thiès jege na fi ay Pinal Gang ñëpp aussi mu doon nañu dugg ci classe bi tu comprends kon mu nekkoon loo xamante ne ni aussi c'était historique mais aussi tamit c'est historique mais Fata tamit bul fàtte ni defoon na fi benn maquette classe woon fi waa Rapadio tu te rappelles effectivement voilà lépp c'est dans le compte du clandestin d'accord waaw xam nga ñoom Xuman ak Dixon lañu ñoo doon def seen album waa Rapadio participé nañ mais bi ñuy classe ñooñu ñu teewul waa Rapadio parce que dafa ñëw dalaale seen kaw mooy son bi muy wax maay waxati yéene dégloo tii su ma jëlee maag bi xam nga ne moos maa fi su leer ci dégg morceau boobu bàyyiwul kenn dafa ñëw def tir groupé ñoom ñëpp la ko boole mais temps bi nga xamante ne nii Dixon jël na ko pour di ko tontu Rapadio ñoom ñu ngi woon ci yeneen détail Rapadio jamono boobu ñoom ñu ngi woon seen album Soldaaru Mbedd ak yeneen business d'accord mais par la suite nag la Fata jël beneen yoon commencé di def rambax léegi nag Dixon gën a am fu mu jàpp di ko classe par rapport ak tendance bu bees bu mu créé ba pare di ko réclamer ne lii je suis le père du rambax au Sénégal d'accord di rappeler gars yi ki ngeen di dégg nii mooy Negro Attitude muy benn grand boo xamante ne vraiment mën naa ne man hip hop laa koy tuddee parce que